jërëjëf mbokk yi ñuy topp seeni tënk discours bu njiital réew mi foofule ca États-Unis d'Amérique ci 79e session ordinaire de l'Assemblée générale des Nations Unies moom njiital réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati discours bu am solo li la ñu fas yéene ko faram-fàcce léegi nes ko waxee léegi dañu koy dooree ci ndorteelu ko discours bi ay poñ yu bari mu daal di addu jëmale moom njiital réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Faye ànd ak loolu mu daal di dikkaat gën a feddali njaalam ci génnuk àddina ki nga xamante ni denduk Afrique àddina gépp daal dinañu koy ràññe moom mi la sax nga xamante ni mënees naa wax ni moom mooy ki njëkk ko koo xamante ni daal dinay jiite bànqaas gile di UNESCO moom Amadou Makhtar Mbow mi la nga xamante ni daal dinay wuy ji boromam moom jiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye ci kanamu ay naataangoom mu daal di gën a béral kàddoom ca kaw ak jëfam yu am solo daal di koy jaale ci kanamu àddina wërngal gépp ba tey moom jiital réew mi ci ay kàddoom ne gannaaw bi daal dinay gërëm kile nga xamante ni moom moo nekk njiital Nations Unies bu yees ak ka nga xamante ni moom la fa daal di wuutu moom jiital réew mi ci ay kàddoom mu dikkaat ci thème ba nga xamante ni moom la ñu doon waxtaane foofile muy bennoo ci àddina gi ci poñ ya nga xamante ni kon dañ cee daal di wute bokkuñu ci gis-gis mbir mu ni mel naka lees di def ba mën ci bennoo moom jiital réew mi indi ci xalaatam ak gis-gisam yu am solo mu mel na ni sax ci thème boobile moom jiital réew mi dikkaat na ci li tax ñu daal di taxawal kuréel gi nga xamante ni moom moo di Nations Unies nga xamante ni ay at yu baree bari yoo xamante ni ma nga ca gannaaw ne lees ko taxawaloon moom jiital réew mi dikk ci li waral ñu daal di taxawal Nations Unies nga xamante ni ay at ca gannaaw lees ko taxawaloon ne li waral ñu daal di koy taxawal du lu mooy rek ngir lu ñu gën a ñoŋalee àddina gi moom njiital réew mi ci ay kàddoom ne jamono jile ñi ngi ci àddina goggoo xamante ni dafa jaxasoo lool te Nations Unies nag lay principe yemoo daal di am ci àddina gi ñu daal di yemale ñëpp loolu lii moom mooy principe yu Nations Unies ndax loolu ñu daal di respecté yoon ñëpp daal di yem ci yoon kumba am ndey kumba amul ndey bañ a am ci yoon waaye tamit ñu daal di respecté nit ñi seeni àq ak seeni yelleef kenn ku nekk ñu daal di respecté sa àq ak sak yelleef moom njiital réew mi xam le ni lu ni mel nag moom mooy charte yi tax ñu daal di taxawal kuréel gile di Nations Unies waaye nag la mu gis ak jëfin yile jamono jile wutee na lool ak la nga xamante ni moom moo tax ñu daal di taxawal kuréel gile valeurs yi nga xamante ni itam moom la ñu war di défendre dañu ko war a rek continuer di ko défendre nañu xool Gaza wala sax ñu xool Tel Aviv nekkat nit ku nekk am nga sa dignité boo xamante ni ñu ngi koy salfaañe kenn ku nekk am nga sa culture am nga sa diine te ñun li ñu war mooy ñu daal di protéger droit ku nekk ci ñoo ñi le résolution bi nga xamante ni moom la Nations Unies xaatim ci mbir mu ni loolu li mooy la nga xamante ni moom lees war a doxal li le nekk ci ay kàddoom ba tey moom jiital réew mi daal di xamle ni waaye waruñu baale violence yi nga xamante ni mi ngi répété wu maanaam ñu ngi koy def ak defaat ci ñenn ñi waaye nag charte yu Nations Unies jamono jile nees koy salfaañe mbir mu ni mel masuta am ci àddina gi moo tax dañoo war a changer na nga xamante ni noonu lees di doxalee ñu jël nit ñi boole leen ci agenda wu Nations Unies ngir rek ñu daal di protéger ñëpp waaye gannaaw Gaza googile moom jiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye itam ne duñu rek daal di tëj suñuy bët ci jëf yu doy waar yu ñaaw yi nga xamante ni mi ngi xew ci Sahel bi moom jiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye kon ku dégg na muy waxee rek mooy lay xew ca Mali ak dëkk yak jege mbir yu ni mel duñ ci gëmm seeni bët benn yoon jëf yi nga xamante ni gis nañu terroristes yi di ko def ca côté boobu le mu di ay jëf yu doy waar jëf yoo xamante ni naka sudul noonu la rey ay xale ki jigéen ci loolu loo xamante ni dara tegu wu ci fenn te mbir mu ni mel Nations Unies moom moo ci war a taxaw rawatina nag conseil de sécurité bi duñu nangu Sahel nekk bërëbu théâtre kaay ngir réew yi nga xamante ni dañoo am doole jàmm ak daluk Afrique itam dafay feeñ rek ci daluk àddina gi nekk ci ay kàddoom moom jiital réew mi ba tey mu daal di xamle ni moom moo tax conseil de sécurité bu Nations Unies ñoom ñoo war a jël seeni matuwaay ngir rek daal di saafara jafe-jafe yi nga xamante ni ma ngay am jamono jile ba tey moom jiital réew mi régalagul benn yoon ne day continuer di waxaat ni réewum Sénégal lay xew ca Palestine ci xolam la nekk ne réewum Sénégal day wéy di défendre réewum Palestine ne dëkk la bopp boo xamante ni dafa war a moom boppam ay génération yu mag
yooyu yoo xamante ni seeni dund lépp dañu ko dund ci nooteel. Sénégal nekk comité bi nga xamante ni moom mooy saytu droits humains bu peuple bu Palestine ne la mu bëgg rek moom mooy réewum Palestine dal di moom boppam ne ñu dal di arrêté xeex bi ci na mu gën a gaawee ca daar waaye tamit dañuy wéy di jàppal tànk réewum Palestine ba Jérusalem Est dal di nekk capitale bu Palestine nekk ci ay kàddoom moom jiital réew mi comme ni ko résolution bu Nations Unies xaatime woon. waaye nag xeex boobile bàyyiwul jigéen bàyyiwul góor ne itam ak taax yeeg ñëpp xeex bi bàyyiwu leen ne ma ngay def lu dara jarul. droit international yi dañ ko war di joyantiwaat ci fépp foofu foo xamante ni dafa am conflit maanaam dafa am xeex ne droit yi dañ ko war di joyantiwaat ca barab yooyu le te mbir yooyu le nag ñun ñi le di waa Nations Unies ñu ñoo war a nekk ay médiateur ngir rek ñu daal di am solution ci mbir yooyu le. moom jiital réew mi ne nekkul ni jàmm rek moom mooy guerre amul ne jàmm daal di ne am déedéet ne jàmm moom mooy nit ki daal di dund ci tayeefu bakkanam ne nit ki bu bëggee lekk wala sax mu bëgg def leneen wala mu bëgg jàng ne lépp lu mu bëgg def rek mu daal di koy def ca na mu ko bëggee loolu li moom mooy jàmm. lu ëpp 750 millions yooyu yoo xamante ni ñi ngi dee ak xiif millions yooyu yoo xamante ni ñàkk gu mat sëkk mi ngi leen alawtiku ne dañoo war a indi ay coppite yu mag ngir rek jàmm daal di am jëmale ci wàllu ko société économie waaye tamit ak environnemental. moom jiital réew mi loolu li nekk ci ay kàddoom ne daaneelagul ba tey di xamle ni invoque rek ñu daal di renforcer multilatéralisme pour jàmm daal di am. loolu nag ci réforme urgente yi la war a bokk ngir rek conseil de sécurité ak FMI ak banque mondiale. moom njiital réew mi di wax ni rek continent bu Afrique itam war naa gën a mën a am place yu gën a am solo ci warab yi nga xamante ni dañu fay jëlee ay ndogal ci àddina gépp. tamit faaw rek ñu dal di ceytuwaat maanaam ñàkk moom sa bopp ki ci wàllu ko koom loolu la itam faaw rek ñu dal di koy corriger nga xamante ni moom moo sax tere yennat ci ay dëkk ci Afrique rek moom seen bopp. waaye tamit il faut que ñu dal di indi ay garantie ci changement climatique bi. waaye sax changement climatique yooyu le réew yi am doole yi ñoom ñooy responsable ci changement climatique bi nga xamante ne day am maanaam coppiku ko jaww ji nga xamante ni léeg-léeg ci ay usines yoo xamante ni dañu koy jëfandikoo ak xeetu gu ni loolu li bokk ci lee waral jaww ji di amu ko coppiku. moom jiital réew mi jàpp ni kon réew yu mag yi le ñoom ñooy responsable yi ci mbir mu ni mel. waaye tamit faaw rek ñu dal di denc ci yennat ci ay réew yooyu yoo xamante ni réew yu am doole la di bëgg rek na nga xamante ni noonu la ñu bëgg ñu koy doxalee ci àddina gi. loolu li itam faaw rek ñu dal di ci denc. Sénégal depuis ba mu amee indépendance ba nëgë ni tey jile dafay wéy rek ngir ñu dal di respecter kenn ku nekk la mu gëm dignitéem. waaye tamit loolu li moom mooy indi jàmm ci diggante dëkk yi waaye tamit ci diggante waaso yi ak xeet yi. loolu li moom mooy lay indi jàmm kenn ku nekk rek ñu dal di respecter nangul la ca la nga xamante ni moom nga gëm. respecter wuute gi nga xamante ni day am suñu ko diggante loolu moom mooy la nga xamante ni moom la ñëpp war a jël ngir ñu am jàmm ci àddina wërngal képp. moom jiital réew mi bokk ca la mu tëjee ay kàddoom ni il faut que ñu daal di ànd nekk benn xeexandoo ngir rek développement àddina gi waaye tamit jàmm daal di sax ci àddina gi dàkk. moom jiital réew mi itam foofu ñawlu na bu baax na nga xamante ni noonu la réew yu mag yi di bëgg rek yeneen réew yi nga xamante ni amuñu doole di doxalee di leen imposer ci seeni bëgg-bëgg di doxale ñi nga xamante ni moom la ñu bëgg ci seeni aada. réew yu ndaw yi di leen ci topp mu mel ne xeetu ko noggatu goo xamante ni léeg-léeg réew yu mag yi dañu koy def. moom jiital réew mi ñaawlu loolu lee dal di koy dénoncer foofule ca Nations Unies ci 79e session ordinaire de l'Assemblée générale des Nations Unies bi nga xamante ni doon nañu ko amal di ay kàddoom moom jiital réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. jërëjëf mbokk yi doon topp ne tuuti di kàtt ak yéen ci yeneen i xabaar waaye laata loolu wéy leen di abonné di liker di commenter di partager liy gën a neex mi ngi ci kanam jërë ngeen jëf mbokk yi.